Bougane Gueye Dany dañ ko arrêté bi muy dem Bakel ngir masawu ñi nga xamante ni dex gi dafa nungu seeni kër ba mu def fa ay dégâts. Bougane Gueye Dany nag àndoon ak délégation comme ni ngeen gisee vidéo yi rek ñoom Anta Babacar Ngom Thierno Bocoum. Naaw bi ñu gisee image bi nga xam ne doon nañ ko arrêté gendarmerie nag génn na ab communiqué wax ni Bougane dafa ñëw ci poste gendarmerie bu Bondji. cortège bu Bougane bi nag mi ngi composé 13 véhicules muy fukki oto ak ñett yoo xamante ni ñoo toppoon ci ginnaaw oto Bougane. ñoom gendarme yi ñu arrêté leen ndax lan raison de sécurité pour bëgg convoi président jàll ba pare ñu doog a bàyyi mu dem. ñu ne nag loolu la Bougane bañ bàyyi ñi mu àndal ci ginnaaw moom mu ne day foncé dem du xaar oto président bi jàll. nee na loolu moo tax après commandant bi réagir ak ay éléments ba ni ngeen gisee image yi nga xamante ni ñu ko doon jaay doole dugal ko ci oto gendarme yi. image boobu nag boo ko gisee rek sa xel day demaat ci jamono yi nga xam ne Ousmane Sonko daan nañ ko woolu bu mosaan di dem ñu naan ko jaaral fii moom mu ni fii lay jaar ba gis ngeen jamono yooyu noonu ay yëngu-yëngu daf daan am. Bougane si jamono boobu sax mën naa ni ñi ngi ko doon jiñ naan Macky Sall la doon àndal waaye moom boo xoolee doon na défendre Ousmane Sonko ci liñ ko doon jaay doole. kon tey jii nii lu mel nii su amaatee rek sa xel dina demaat ci nii lañ na def Ousmane Sonko def nañ ko Bougane tey ndax am na ñoo xamante ni ñi ngi naan Bougane dafa xamadi ba koy saaga. te ñooñu ko doon saaga tey bu leen fàttalikoo ci ginnaaw buñ ko mosaan def Ousmane Sonko comme liñ def Bougane tey yéen daan wax du yoon waruñu ko wax ni ko fii nga war a jaar wala fee nga war a jaar. voilà gis nga lii mooy politique. wante nag gendarmerie génn na communiqué leeral li nga xam ne noonu la affaire yi demee. parce que ñoom ñoo yor sécurité yi. am na ñoo xamante ni nee nañ c'est normal am na ñoo xamante ni nee dañ ko waroon bàyyi mu jàll. mais luñ ci mën a wax daal mooy lii ñu ko def nii def nañ ko Ousmane Sonko. ci ay jamono ci lu dul benn lu dul ñaar ndax jaaral fii moom mu ni fu mu bëgg a jaar lay jaar ba keroog muy àgg fi nga xamante ni foofu lañ ko woo. waaye Bougane moom da doon dem ngir seeti ñi nga xamante ni ñoo yàqule foofu ci Bakel. loolu nag moo indi woon coow li ba gis ngeen après ñim àndaloon ngi taxaw doon waxante ak ay kàddu ak force de l'ordre yi. kenn terewul kenn opposé wu ndax ñi fi toog nii dañoo opposé wu ba jël réew mi kon nag nañu opposé wu lépp ñu koy teg ci ay normes rek te ñu xam ne tamit am réew moom faaw moom opposant waaye buñ ko jéem a def ñoom liñ doon xeex muy Macky Sall li mu doon def ñu ni Macky li mu def du yoon. kon ñu fàttalee ni rek Bougane ni ñu ko jàppe nii rek jàppe woon nañ ko Ousmane Sonko. xëy na nag du convocation boo xamante ni moom Bougane dañ ko bu mu dem wuy ci mais da doon dem di seeti ji waa Bakel ngeen masawu leen. gars yi joxe leen seen réaction ndax Bougane liñ ko def yoon la wala du yoon ci commentaire yi. ba leen commentaire ba pare yéen ñi doog a dugg ci compte bi ngeen abonné partager like da ngeen dem sama chaîne YouTube DOS boo tamit ngeen abonné te bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am.